Victor yaa ngi si micro Keur Massar point info ngeen woote woon benn rassemblement samedi le 1er mai pour marche contre occupation anarchique bu am fii si station Keur Massar bi ñu mënoon wax rek laaj leen lan moo waral combat boobu noonu en fait. bon maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Keur Massar déjà li ko waral lu yomb la soo xoolee say biir question sax yaa ngi koy wax occupation anarchique soo xoolee ñi dëkk HLM ñi dëkk yeneen zone yu bëri lii tax na ñu bëri tuxu fa ñëw Keur Massar pour am jàmm mais xoolal situation bi ñu dund léegi wàcc 17h ñëw diggante Dakar ba Keur Massar nga daw ko 30 minutes diggante garage bi ba cité Aïnou Mady nga daw ko 1 heure de temps loolu xel nangu ko pollution sonore bi fi am mais loolu àndul at nit àndul at sax at kaaraange loolu moo taxoon na mouvement bi muy créé bi muy jug c'est juste un mouvement d'humeur nekkul lu tam nit yoo toog waxtaan initié ko non c'est juste un mouvement d'humeur nit mécontentement nit yu mer jug ne lii ça suffit mais vraiment situation yi dund mënut a continuer loolu moo waral loolu kese moo waral mouvement bi du leneen du débat nit taxu ñoo jug xeexuñu nguur xeexuñu maire xeexuñu kenn situation bii li ñuy dund lañ ne méngoowul ak fu Keur Massar war a toll loolu lañ ciy di kaas ne lii de war na fi jóge si loolu lañ créé benn marche initié marche boo xam ne ça aura lieu le premier incha allah marche bi marche bu pacifique la marche ñu pour saaga marche ñu pour xeex mais dañuy marche pour wax dëgg dañuy marche pour wax dëgg te nit ki nag am na fooy toll sa bakkan ngay teyle woo pas parce que da ngay xeex wala da ngay xuloo wala da ngay saaga nit wala nga wax nit lu ko metti mais say bakkan ngay teyle parce que da ngay bëgg a dund si condition yu normal da ngay bëgg ki nga xam ne moo la jiite mu dégg li ngay wax xam ne que moom dañ ko fay teg pour mu defar dëkk bi dañ koy fay teg pour mu administrer c'est-à-dire pour mu jiite ñi fi ne orienté dëkk bi si li muy doxee mais teguñu ko fi pour muy teg loo xam ne ëllëg ñëpp la indil jafe-jafe seen dund seen nekkin donc loolu soo xoolee ñàkk interlocuteur moo indi marché bi du suñu bëgg parce que am na yeneen yitte yu ñu war a dox mais ñàkk ku ñu waxal wala ñàkk koo xam ne suñu waxee mu dégg moo indi marché bi du leneen donc loolu moo tax le premier incha allah nañ marche à 15h ba ñu ngi si woo ñëpp nag ñu ngi si woo ñëpp du waa Aïnou Mady nag waa Keur Massar en général la waa Keur Massar parce que lii du combat wu Aïnou Mady combat waa Keur Massar ñëpp la donc ñu ngi woo ñëpp ñëw bokk si combat bi jàpp si ñëw vraiment marche dénoncer parce que dañuy d'abord commencer par dénoncer lii fi am dénoncer autorité bi fi nekk nga xam ne dégluwul luñ koy wax xam ne faalewul askan bi respecté wul askan bi si lépp luñ ko li mu war a def donc loolu rek moo waral marche bi loolu est-ce que benn boo ko yaakaar la est-ce que du benn nit rek moo taxaw organiser lu muy organiser uniquement pour yàq xam nga immaturité irresponsable weesul acte bii yow nga ne ñi nga jiite ñoo taxaw ne dañuy marche pour dénoncer lii yow déglu woo leen jéemoo trouver ay solution immédiatement wala woo leen ne kaay ñu waxtaan nga ne non non da nga may organiser benn espèce de ndogu d'accord tu donnes à manger mais da ngay mel ne sax kuy ñaawal nit yi da ngay mel ne sax ñuy ñaawal wala yenn sax xaw ma yabaate la xaw ma laa ko mu tuddee yow ngay organiser ndogu woo ay nit ne kaay la ngeen def ndogu si ñii fi ñuy defee seen marche loolu la lay nduru loolu ku taxaw ne am na si droit yam si non war ngaa xoolaat non du droit di provocation la intimidation la mais ça passera pas amul njëriñ te parce que ñi organiser marche bi ñi ñëw di marche suñu yaay yi la suñuy papa yi suñuy rakk yi suñuy morom yi la ba ñu si dara utuñu confrontation nag waaye kenn duñu tere def li ñu war a def autorité yi nañ jël seen matuwaay déposer nañ suñu autorisation de marche demande d'autorisation de marche validé nañ ko nañuy jox ñu encadré ñu marche si jàmm itinéraire bi ñu tracé woon duñ ko changé dinañ marche mu neex mu naqari dinañ marche te kenn duñu tere marche parce que dañuy dénoncer donc su nekkee moom nag muusoon wala amoon nag tuuti xel ngeen baal parce que c'est notre autorité neexuma nag parce que dem toog sa bureau sax di wax ñu la Keur Massar nga dëkk tu n'as rien à dire parce que xool nañ ki leen jiite ça va pas neexu si xol mais su ko moom am na tuuti lu muy seet ñu ne taw woo def audience pour ñëpp ñëw toog mu ne dégg naa li ngeen di kaas kaay ñu waxtaan solution su boobaa les gens vont l'écouter c'est un maire bi jeune la maire bi effort bu ndaw mu toog fii bu ko neex effort bu ndaw laa la mu am fi mandat yu ko neex mais confrontation bi ngay bëgg yéen waa Aïnou Mady yéen waa ñii yéen da ngeen maa mais c'est quoi ton problème lan mooy problème bi
fais ton job dañ laa fal pour nga liggéeyal teg ñu si condition yu baax ñu dem nekk si leneen lii yëpp moom rek moo ko indi bu defoon liggéeyam normalement benn mouvement d'humeur du fi jug kenn du fi jug di am looy kaas parce que gars yi tal nañ leneen loolu di kaas ay cadre de vie dépassé nañ ko am lu mu ñu rawee Sacré-Cœur lan la ñuy rawee lan dañu ëpp xam-xam dañu ëpp intellectuel dañu gën responsable cadre de vie koy organisé mais maire bi la on lui demande rien réfléchir un peu technique condition yu baax sant ñu la leneen fais un bon travail yàlla xam ñoo lay faral mais yoon bi nga nekk nii continue yàlla xam ni nga jàkkaarloo ay nit politique tax ñoo jug nag waaye yaa ngi ñuy poussé pour ñu jëm fa bëgguñu ko nag intéressé wuñu mais yaa ngi ñu si poussé. Quel est le message que vous lancez à la jeunesse ak ñi nga xamante ñoo war a ñëw si marché bi. Venez en paix le mouvement déposé na li mu war a déposé jaar na fi mu war a jaar autorité administrative yëpp yëg nañ lu xew xam nañ lu xew encadrement dina am parce que gendarmerie dina ñëw normalement sous-préfet bi yëg na ko donc nañ ñu encadré ñu suñu marche dénoncé dañuy dénoncé vraiment ñu bi si jàmm provocation buñ si répondre waaye bu ñu kenn xooqatal te bu ñu kenn yàpp maire bi dégg daa def benn audio ne moom ñàkkul fayda waaye ñu ngi koy xamante ne ñu nit ñàkkuñu fayda te kenn duñu ñàkkuloo fayda dañ la fay teg pour nga liggéey sa liggéey soo defoon sa liggéey normalement ñun duñ jug di wax ci wala ñu jug di la manquer de respect wasalaam